daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. lii nag ab nouvelle bu neex la pour ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni jotoon na ak kii di Mame Mbaye Niang ndax nag moom dafa waxoon ne kii di Mame Mbaye Niang rapport IGF da ko épinglé ne dafa jël lu tollook 29 milliards ci suñu xaalis da ko luubal si loolu bi ginnaaw loolu bi Mame Mbaye Niang jotee loolu nag si la ko yóbboo fi nga xamante ni mooy si yoon bi ñu demee si yoon nag ñu àtte leen daan ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ñaari weer yoo xamante ni du ko tëdd waaye alamaan ko tamit lu tollook 200 millions yoo xamante ni da koy ndàmp kii di Mame Mbaye Niang 200 millions yooyu nag benn doomu ki nga xamante ni mooy Sénégal di benn patriote wala di benn membre Pastef boo xamante ni daal moo volontaire nekk basketteur du Sénégal ñu koy wax ci ki nga xamante ni mooy Khoureychi Thiam moom nag mooy volontaire ne 200 millions yooyu nga xamante ni moom lañ alamaan kii di Ousmane Sonko moom moo koy fay maanaam mooy génnee ci poosam lu tollook 200 millions daal di teg ci table bi fay ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang depuis ñu dégg ko ba léegi nag gis nañ ci réseaux sociaux yëpp ñi nga xamante ni nag ñooy patriotes yi di wuyoo ci patriote kon ñoom nag gis nañ ñu koy partagé ci réseaux sociaux yëpp TikTok yeeg Instagram yeeg Facebook yeeg yëpp maanaam di wane li nga xamante ni daal mooy seen mbégte.